programme bi mën na lijjanti loolu bu leen baale sëñ bi day liggéey voilà yow yaay fexe ba photographie appareil bi mën na lépp appareil bi mën na lépp waaw mooy loolu asi ñoom ñett la bi nga joxe ne Ablaye Ablaye may ko mu may ko
Faroy moo ko defar sax moo daal ci Facebook. defar nga ko am naa si. te bu ko muy génne waaye bu ko da ngeen a expliqué mu génne. waaw bu kenn rek. bilaay yow ndam la te dégg ñu bëri waaye. ziar naa leen. Du sa place.
ilaha illallah